dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen no bëgg woon benn astuce boo xam ne dina am njëriñ lool ci ñi nga xam ne dañuy utiliser par exemple seen ordinateur pour envoyer ay messages. Voilà, par exemple système bi lan la, par exemple fekkee da nga yor sa téléphone te yow crédit par exemple ngay faral di utiliser pour envoyer des messages. Léegi par exemple sa batterie su vidé genre yooyu léegi su boobaa mën nga utiliser sa ordinateur par exemple comme message yi day feeñ ci sa ordinateur. Par exemple danga ko gis directement sa ordinateur te ba pare li ci gën a neex mooy que ne sa à partir sa ordinateur tamit mën nga tontu say message sans problème. Mën ngay tontu say message ku la envoyé tamit message mën nga ko jot ci sa ordinateur te sa téléphone bi dootoo ko laal sax su la neexee mën nga ko bàyyi muy charger wala en tout cas nga def lu la neex. ci vidéo yi beneen mën naa am nag tamit ma def ci beneen vidéo boo xam ne vidéo kii lay concerné mooy appel bi. Voilà, mais bii moom kii bi rek laay traité mooy affaire ordinateur ak message. Voilà, mais beneen vidéo mën naa koo def su fekkee vidéo intéressé na leen rek def leen like ba pare ngeen defal ma ko commentaire su boobaa dina leen ko defaral ak appel bi. Voilà, léegi nag dañuy dem ci Play Store. Voilà, message ngeen di télécharge par exemple mooy bii Google moo ko defee da ngeen a xool bii def Google LLC. Voilà, boobu na nga koy télécharge man nag télécharge naa ko pare yor naa ko pare man sama téléphone bii modèle la àndal. Voilà, fekkee yéen seen téléphone àndul ak modèle bii moom ngeen koo kii ba pare tamit fekkee dafa am mise à jour mën ngeen ko lii. Léegi nag dañuy dem ci ordinateur bi. Voilà, léegi nag soo ñëwee ci ordinateur bi voilà soo ordinateur moo nekk nii dañuy ubbi suñu benn navigateur par exemple Google Edge suñu neexee. Voilà, léegi ñu tapé URL bii nii. Voilà, message.google.com. Voilà, léegi nag lien bi mën naa ko def ci description bi. Voilà, léegi ñu valider. Léegi da ngeen gis interface bi ngeen di am. Voilà, léegi gis nga interface baa ngi nii mi ngi décrire même affaire bi nu fay demee nii. Léegi après ngay def message pour ordinateur foofu ngay bës. Voilà, message pour ordinateur fii ngay bës. Léegi ñu bës foofu ñu xaar. Voilà, léegi nag gis nga fii nii gis nga léegi da ngeen di cliquer sur mémoriser cet ordinateur. Léegi comme ça nga xam ne même soo fayee ñëwaat léegi day directement connecté wu. Voilà, par exemple tey nga fay ordinateur bi soo ñëwaatee xam nga da ngay taalaat navigateur bi tapé URL bi mooy message.google.com. léegi nag soo ko tapé waatee rek directement yow da ngay am accès doo nekkaat fii di scanner. Voilà, parce que soo activé fii saa yoo quitté ñëwaat rek ci page bi ngay am doo amaat interface bi nga xam ne en tout cas ñaari mbir moo ci am mooy fekkee rek ne wóolu nga ne sa machine bi la kenn partage ko ak yow mën nga ko activer mais tamit fekkee machine bi ñeneen dañ koy utiliser tamit dama lay conseil nga bañ koo activer mais fekkee ne sa machine yow kese yow yaa koy utiliser mën nga ko activer amul benn problème. Voilà, boobaa nga xam ne doo nekk fii di scanner et tout ça. Léegi ñun nag dañ koy activer parce que machine bi suñu machine la léegi dañuy demaat ci téléphone bi wala leen la ñuy scanner. wala léegi nag soo ñëwee ba ci téléphone bi nag léegi soo ñëwee ci téléphone bi da ngay ubbi application bi l'application message léegi nga dem ci 3 points yooyu foofu ngay bës. léegi nag après nga dem mooy message pour le web foofu ngay bës message pour le web. léegi après nga bës ci lecteur de code QR foofu ngay bës. Voilà, léegi foofu ngay bës gis nga léegi soo ko bësee rek da nga koy tiimale ordinateur mooy gis nga li ma leen wanoon sànq. Voilà, léegi soo lee gis nga pare na léegi ma quitté fii léegi instant fii pare naa fi. Voilà, léegi téléphone mën nga ko sànni fu la neex amut benn problème. Voilà, léegi ñu delluwaat ci ordinateur bi gis nga soo delloo ci ordinateur bi gis nga da nga gis message yaa ngi nii. Voilà, message yaa ngi nii. Voilà, soo nit bindee tamit message mën nga ko répondre. léegi après mën nga utiliser tamit crédit bi par exemple mën nga def ci démarrer une nouvelle discussion. Voilà, par exemple nga def discussion léegi après mën nga ñëw foofu di envoyer message. crédit bi nag fekkee am na moom crédit rek automatiquement yow da nga mën a utiliser par exemple mën nga envoyer keneen message sans problème. Voilà, léegi numéro waa ji rek ngay xam comme ça waa ji nga xam ne
moom nga bëgg envoyer message soo ko xamee rek waa ji am crédit rek mën nga ko envoyer ay message loolu du benn problème voilà message voilà lu yombal en tout cas fekkee am ngeen question maa ngi leen di ñaan ngeen poser ko ci commentaire voilà léegi mën nga supprimer tamit ay message par exemple mën nga ñëw fii pour supprimer message voilà mën nga def lu la neex comme lépp loo xam ne rek mën nga ko utiliser ci feene mën nga ko utiliser léegi nag maa ngi ñaan ngeen abonné partage sama gaay fii la ñuy yemale vidéo tey ok jaa ngeen jëf sama gaay merci